am lu ñuy waajal ak lu ñuy def yeneen ak yeneen mais le 11 parce que dëkk bi kenn ko moom Wally duggee Kaolack ñu xam ne lépp dëgg la billahi wallahi wa taala du ñu topp kenn nag du ñu saaga kenn du ñu tooñ kenn mais li ñu xam ba xam ko daal mooy le 11 ku ne di nga xam kuy sa papa alors xam nga li ñu def pour nga xam ne ñu ay gental la waaw ko da nga yor sa poche ñu sé sa waaw ñu am droit yépp la ay gental la dafa wara nga xam ne ñu wala day ñu sol sama papa leer na xey tam ta xey papa xey ñu xam sa xey to xey bëgg bu jola xey te tamit du ñu jaay ay B 1500 2000 kon kan nekk na lay jaay ñu lay jaay waaw connexion bi Pawlish Mbaye connexion bi ay waay connexion Pawlish Mbaye bi xaaral ma dugalaat ko non ñëwaat na waaw Pawlish waaw connexion bi ngay defar rek waaw dafa ñaar boo xam ne ñu nekk defal nii waaw dafa ñaar yoo xam ne dafa bokk ci moom waaw moom li saga di peuple waaw moom la nekk les deux du peuple waaw loolu moom leer na moom la nekk les du peuple waaw leer na mais yow doomu yaay ku la jàngal loolu parce que encore man am naa bac crédit dama bëgg bu am naa bac crédit bac dama bëgg bu rek ñu di ko wax mais man Adama c'est très très après man dama alphabet dama intelligent dama change dama ci ba Adama sa connexion baaxul lii daw non yow sa connexion moo baaxul yow la de du man de yow la kon dama expliqué parce que dama wifi waaw non sa wifi doxul de kon yow is dafa mel ne tey ku yor connexion 250 billahi waaw baax na léegi mi ngi baax waaw ok Adama bu ñu wax ci waali fii la ñuy faral non man moom dinaa jël sama temps wax la loo mën a dégg ci la 11 ak Gambie ba après nga wax yow loolu dafay bañ la 11 bi ñu créé bu baax boo xam ne waa ko yàq wala diw ko yàq dafa gën a prévenir parce que nit ñi xam naa de waaw daan ko ndax si doomu xaj jooju noonu dégg naa ko mu génn naan danoo yebal ay nit Kaolack duur rek lay def moom wax kenn nam loowu ko dof la duur rek lay def bii da ko tontu ndayam boobu dinaa ko ndayam boobu c'est que kooku wérut xam nga nekk wérut nekk koo xam ne amoo oto dof la duur rek day wër di duur mu sol ko kii yow say def na yow jàkkaar nga say toppal façon di ñëpp ndayam di fen rek duur rek lay def ok xam nga kooku kenn ko la woon ci àdduna du ko gar ñun daal damay man daal li ma la mën a wax mooy ñetti point yi bëggoon naa ko wax te dinaa la ko wax muy lan xëy Wally Seck fu ne bu naan génnee soo dañuy génnee soo yaa ngi dégg bu jàppee seen i dat ñu jàpp seen i dat danoo yaakaar ne loolu bës dañ ko def wala soo bis du soo bis Wally Seck du seen morom parce que li mu liggéey dem doon Pullman toj ko dem Bercy toj ko dem partout dans l'Europe Union européenne nga toj ko ñëw Sénégal ñàkk fay di dara Burkina Faso mu toj ko waaw Guinée mu toj ko waaw Lémi mu toj ko waaw Éthiopie mu toj ko waaw waaye ko rek ba ci ñoom mosuñoo génn ñoom bu ñu ñaan passeport sax dañuy jooy pour ñu may leen visa sa waay nañ waxati dëgg di jooy naan dimbali ma nga mayal ma sama tëggkat yi visa mosuñoo génn defuñu tournée international bëgg a xëccoog Wally affaire naa la ko boo xam ne nii xamoo ko woon xam nga dafa jàpp le 11 ñu jàpp si le 11 Kaolack ñu jàpp le 24 le 25 le 26 Gambie ñu yóbbu fa Pape Diouf léegi nag daanaa ñu ko xamal ah parce que bu ñu doqee Kaolack duba leen Gambie
ngir yàlla njurut bi nan ñu fekk ci ses dañu jël le 31 nan yenu arena bu Séné bu Dakar parce que Pape Diouf waxoon na day jël arena di ñaan di mocc naan yal na corona bi ñëw parce que gis nga arena bi n'importe qui ko jël corona bi ñëw mu arrêté xam nga leen lay wax waa Mombode ak waa Sipip Selo ak waa kii ak hôpital bi waa Sali waa Brigade wala di koy kene dem hôpital parce que sinon benn wala du romb parce que dëkk boobu léegi instant bi xam nga ñun jël nañ ci ses léegi ngir yàlla njurut bi comme que corona bi jàll na Pape Diouf na jéem a songu arena moo ko fi waxoon de bi ñaata la waaw léegi ñoom nañ jël arena ñu xool xanaa ñu dafa am wala ba arena du n'importe qui ko jël de Adama dëkk bi war na ko man Sénégal man dama ne Sénégal yow yaa fa nekk Wally Seck ak man amul keneen gars yi ku siisu yaa xam ñun suñu yoon ñëwu ci li jënti wu yaa fa nekk laa bëgg a wax waaw yow waaw boo ñëwee nag yow da ngaa war a ñëw Italie te Adama Wally kër gi xam na ci def waaw sakusi waaw dégg nga loolu sakusi mooy lan Pawlish sakusi mooy piscine booy sama piscine yi ndox muy tàngee di dox taxi ñu tudd sakusi ne dina waa gën def ci kër démb sakusi ci ginnaaw kër gi xam ne fa lay sama piscine man fa laa di doon sama piscine tey Adama ku ñàkk nga bàyyi di toog non Pawlish temps yi ba pare temps yi da ngaa leer di def ay sañse yu waay yow temps yi da ngaa garaaw ba boy xam nga loolu sama damaa commencé am xaalis normal non temps yi moom yaa ngi dund Adama non yaa ngi dund de mais gars yaa ngi naan bi moom xanaa da ngay dem salle wala da war nga entraîner non tey ñu gisee nga duufal yaa ngi mel ne ku ëmb saako baas sa li nga mujj sol billahi dama laa tegoon na bu dëj ba nga nii bu futt ba laal fii non mais yaa ngi ci dara xel mu dal la waaw loolu moom xel mu dal la mais xam nga bëgg na léegi lu ci jam mooy lan fu dara wax mooy lan waaw dana am yaay loolu moom dëgg la am rakku yaay waaw loolu dëgg la am magu yaay dëgg la am rakk bu jigéen dëgg la am maam bu jigéen dëgg la am tante bu jigéen am mbokk bu jigéen dëgg lin doomu ndey dëgg la te jigéen da ko xaw normal tuuti surtout bu la bëggee dëgg la dama ne coow ma suñu yaay Fatou Laobé waaw da ngaa taxaw te vidéo waaw dëgg la wax ci li ma war a waaw loolu moom dëgg la am na waaw tey bu ñu amee suñu yaay jox ko dafa nekk ci dëkk bi boo xool moo la toll boo xool tool mais jigéen da dafa am na lu nekk ci dëkk bi parce que ginnaaw yàlla jigéen ñu bari mooy nekk ci lu bari bari muy soxna Ndéla loolu moo dëgër fit waaw loolu dañuy waxtaan bu sëriñ bi mu doon waxtaan bu baax mën nga ko ci ko sëriñ bi après do wax aja ay do sa xarit ci loolu dara bëgg saara waaw aja ñu ko daal do ci àddina dëgg la ñu ko ko ci do adam ko ci bu wala ci fa ma wax na dëkk ci dëkk dama ñu taxaw Sénégal yi ko créer session comme ay bëgg dëgg la et puis da taw sa dina lu mo ko pes wala ko ko ya do baax non yow yaa tooñoon moo tax waaw ak wala mag des fois da ngay toll ñu des fois da ngay toll ñu xale day toll waaw loolu dëgg la te xam nga ci biir xëy na ñëpp a xëy ku mën na xëy rek ku mën na xëy ñoo ci mën a def parce que ku la dina ku mën na wax def nak loolu dëgg la yow xëy na bu gis bëgg fàtt na ko dama bëri waaye lan ma jàpp wala ko ko def moom kenn xam na la non comme da yaa ngi wax nit moom nan la téye ba waxu nit yi yàlla rek boo génnee nga def sa dof ok mais loolu su yaa ñala ñu ba ko ñaan ba ko ak fi ak ñu ka am solo bu ko saagaati bu ko defee ci lu ñaaw parce que non dama ko saagaati
mais xam nga man damaa nekk nit ku déñ nit du ma tooñ naan day porte plainte ci biir criminalité ma génn naan damay jéggalu ñu naan Adama ragal la Adama daw na Adama daa jënd glace man xam nga du ma ragal du ma dugg ma ci yow moo tax du ma ko waaw frigo amul glace waaw mais loolu la Sénégalais yi di jàpp Sénégalais amul loolu Sénégalais boo leen toppee ci auto lay nekk des fois ñu naan la ragal nga Ousmane li lay sànq waaw mais xamul loolu ci man ma génn man ci kanamu Sénégalais yi nan ko yaay ndee maa ngi dee day fu doy kon doy na président Adama lu dee ñëw sa yaay war a fu man dama sa yaay woo di sa yaay waaw loolu dëgg la woo di sa maam woo di sa ku yaay parce que man la ñàkk ma fotoyee fàttu la yow mu mu di bëgg a manqué loolu bëgg a manqué mais dama bëgg génne 500 000 ko yaay faal waaw loolu moom dëgg lépp moo xam dama ñëw sama waajur ma ne kon téewul sama xol mais dama génn sama yaay woo ma dama sa yaay la baalu baax baalu ak ma dina tey bu ma ko baalu ak ba génn ba tey bu ma ko baalu ak ba xam bu ma ko baalu ak ba def bi mu ñu gën ko loolu bu wàcc xam ne dañu ay doom ñu nekk ci rafet ak nekk génn xam bu nekk génn bu jël di boppam dëgg bu nekk la lay may tey yow saaga boo lay dimbali saaga moo tax nga xew saaga moo tax nga def leneen wala sexe moo tax nga gën a xew du dëgg ñoo nag ñu bind ay bagages pour xam xew na ñu jël ay bagages parce que wax na du dëgg dañuy ay xew ne ñaanal yàlla ko téeméer ak nekk la koy bàyyi mag mu tal noonu toog ci télé bi naan dama soxla koy déedéet loolu lépp loolu say koy loolu la defal say koy lu ma la koy say koy nag musuma suñu de suñu loolu dañu bàyyi koy dañu tere ci ma ñu tere bo nag ñu jikko ko parce que say yaay yaay nag bu nekk la ma xol wala no bu nekk la ma xol ok wax nga ma wax nit man tamit ma wax la waxu nit li nga ma wax nii dinaa ci xalaat bu baax ndax yow sama waay nga loolu dinaa ci xool billahi loolu kay am nga droit ñaan ma am droit ne daa ci xalaat kan moo la wax ne du ma xëy suba rek def ko waaw boo ko defee ci la sagal ñu naan dañu doon ci dëkk bi non waay nga sama doomu ndey nga waaw dina gën a sopp waaw parce que nit moo am na lu koy sopp man am naa fi ñaaw da loolu te xam naa ne moo ko sama xarit la yow rek yaa ñemee taxaw di ma ñaan loolu keneen ku ma ko ñemee def man waaw ok parce que xam naa dina nekk ci man waaw xam naa dina nekk ci man bala envoyé sama koy dama ko envoyé loolu du wax waaw ma aadama lii samay koy waaw ma wala la wala ko ñu ngi ma fay ko dafa ñu ba dama gàtt ñu bi ci ñu am tatouage sama waay nga ok ma mo envoyé dafa lii du man du fay koy non ba pare yow di nga gàtte nii sax mënoo yor koy buddi ji boobu man jaaxaloon na ma parce que boo ko xoolee day voyage si bés yi soxlawul ndox du jël gasoil te yow say koy dafa daaju mais yow ñoo dina ko da nga loolu ko rek dina sunu sunu Pawlish Mbaye waaw léegi da xam loolu naa la ko waaw su ma génne woon samay koy koddal te ku naa coupé wul Sénégal ma bàyyi koddal non loolu beneen loolu xoolal live spécial joxal gars yi rendez-vous inshallah samedi non danoo war a jàpp nag Pawlish xoolal ñoo fi nekk di bëggal Sénégalais yi moo tax chaque jour danoo war a jàpp wala ci man wala ci yow mais danoo war di jàpp jour boobu spécial lay doon boo xam ne dañuy bëggal gars yi dañ naan jour fii lay amee léegi samedi dégg ngeen inshallah man ak Adama dina xool parce que man réewoon toog na toog de dara moo nekk mënu ñu appliqué loolu man bàyyi ko jël sama suuf mënu jël sa mënu natt ko bàyyi ma la wax man kay bu fekkee pare nga pour génnee sa koy rek pare na inshallah ma nga xam ne sama koy parce que da ko tëtuwee waaw def man sama koy mu marqué Adidas si nekk da nga koy gis nii mu marqué alhamdulillah kon inshallah samedi gars yi rendez-vous direct Pawlish Mbaye samedi inshallah minuit Sénégal leer na ñoo ngi ci ak suba waxal suba loolu wala ma faw suba man nag alxames laa nekk tey man ñu ñoo dem jabo ci suba bi wala ci ko tuwa bi alxames laa nekk tey alxames samedi waaw rendez-vous minuit gars yi rendez-vous minuit samedi inshallah ci compte Pawlish Mbaye yaa ngi dégg waaw
waaw gaa yaa ngi lay dégg ñëpp dinañ ko bàyyi xel mi ngi nii naan incha allah ndax dañ koo yàkkamti. di jàllale message ci waaw ak loolu muy tam. aca ndax ginnaaw yàlla damaa toog ba ñu naan suñu waa kër yaakaaroon. waaw dëgg la. Ouzin Keita loolu nag bu ma ko xëppee naa génn àddina wala moom boo xam ne dina ko bëri ci àdduna. dëgg la waxtaan bu jéggal moo baax. dina ci salaam. mën naa xëppoo sama mu daal lay def.